وخالق خلقه من التراب والصلاة والسلام على من بخص لإقامة البرهان سيدي من أدنان sama waaji seen waaji Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mbokk yi ñu nuyu leen ziar leen ndokkeel leen yéen ñi nga xam yéen a ngi bàyyi xel travers la téléxadir international ak Al Afzal TV wax nañ ni ñu ndokkeel leen ci weeru koor bi ñaan yàlla mu ñu xiif-xiifu leen yàlla mu ñu maru leen ñu ngi dëgmal li nga xam ni moo di dimsaat ñaan yàlla mu bi azza wa jalla mu may ñu dem ci ak jàmm incha allahu rabbi ñu ngi si ak jàmm bàyyi fa jàmm bi yaay taxaw yaasin tey nag di alxamis ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor dëppoo ak anniversaire u génn àddina Cheikh Saad Bou ba tax na ñu ànd ak ay borom xam-xam fa seeni ànd ak ñoom waxtaanee dund Cheikh Saad Bou waaye gën a joxaat askan bi njëriñu li nekk ci dund Cheikh Saad Bou macha allah ba tax na maa ngi ci ànd ak alaaji Cheikh Mbora bu Cheikh na Tufayli Cheikh Saad Bou Sarr doole sama càmmoñ ak nga xam ni moo di Cheikh Daouda Fall tarkala macha allah waaye arab li mu gën a bëgg lay mujjee maa ngi peggoog suñu mag suñu lépp suñu oustaz suñu professeur suñu oustaz Cheikh Papa Gueye ndokkal ko ziar ndokkal macha allah waaye laataa ñoo solo ñu bàyyi Cheikh Mbour incha allah rabbi mu léemu jotaay Sayyiduna Muhammadur Rasulullah sallallahu عليه وسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام لو عاش كل أحد ألف سنة وما قرأه أبدا أدنى السنام وقال بالطويل والبسيط قصائدا كذا بالوسيط وقال بالمديد والحبيب واقتال بالإسراف والتطيب وقال بالوبير ثم كامل شعرا جميلا جيدا الفواسل وقال بالمستشفى والسريع ومد في الربيع والوضيع ونسج الأشعار في المنشارئ وقال في المركوذ والمنشارئ وقال بالأجل غير ما يقال وقال في الرجل أطنب ما قال وقال أشعر الإحسان المسلكي بالمتقرب وفي المستدرك لو عاش كل أحد ألف سنة وما تراه أبدا أدنى السنة وقال في الطويل والبسيط قصائدا كذا بالوسيط شيخنا الشيخ سعد بنينا وقال بالمديد والعفيف واقتنى بالإسراف والتطفيف وقال في الوبر المكامل شعرا جميلا جيدا الفواسل وقال بالمستشفى والسريع ومد بالربيع والوضيع ونسج الأشعار في المنشارئ وقال في المركوذ والمنشارئ وقال في الرجل خير ما يقال وقال في الرجل أدب ما قال
وقال أشعار الإحسان المسلك في المتقرب وفي المستدرك شيخنا الشيخ سعد أبي دومي شيخنا الشيخ محمد فادل بن مامين jërëjëf tubarkalla jërëjëf Cheikh Gora tubarkalla macha allah di ko ubbee am na solo ku ko dégg xel yëpp dem ci Cheikh na Cheikh Saad bu ubbee waxtaan incha allah rabbi waaye maa ngi sama ndeyjoor ak oustaz Cheikh Papa Gueye ci wàllu xam-xam bu sell tubarkalla macha allah ak pédagogie bi Cheikh Papa maa ngi nuyu nuyu ci xam ne bàyyi xel incha allah. bismillahi rahmani rahim alhamdulillah man yattaqi llaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala allah fa huwa hasbuh inna allaha balighu amrihi qad ja'ala allahu li kulli shay'in qadra allahumma salli wa sallim warham وتجاوز عن روح غوث الثقلين مولاي الشيخ عبد القادر الجيلاني اللهم صل وسلم وارحم وتجاوز وارض عن روح شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا عروس المملكة صاحب الأحوال السنية والمقامات العلية شيخ الكل وغوث الكل مولاي شيخنا الشيخ سعد أبي والشيخ محمد بن مامن مشاهدونا الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Asmaan ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ndokkeel ci weer wu tedd bi ci ñetteel fukk bu tedd bi di fidyatu min an naar ñaan yàlla subhaanahu wa taala lu mu ci dëxëñ ci barke yàlla nañ ko muurloo di nuyu bu baax suñu mag Cheikh Gora bu maam Cheikh na Kufay ñaan yàlla subhaanahu wa taala mu guddal fanam te may ko wér di nuyu bu baax itam sama xaasiya di Cheikh na Cheikh Saad bu Saar nadullah subhanahu wa taala an yatula umrahu maa siha wal aafiya di nuyu bu baax sama turandoo papa suñu papa Daouda tabaarakallah di ko nuyu di nuyu mbokk yëpp ki ñuy seetaan tamit mbokk àdduna yëpp ñu ngi leen di nuyu fa tabaarakallah di nuyu waa kër sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam te xam ne seen maam moom mooy sirru jamiil kainati moom mooy mbootu lépp lu nekk moom sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam sirru boobu la ko yàlla dëxëñe ci njabootam wa laysa waraa nuuru nubuwati ala wajhi l ard nuurun yustadaau bihi ba keroog yàlla yi wal buftu ba benn baatin moo am ci kaw suuf ñu koy donnante ñuy wàkk sayyidina Muhammad ki ñuy waxtaanee nag génn àddunaam tey yàlla boole ko si ñi nga xamante ne alquran daf leen tudd summa awrasna alkitaba alladina ostafayna min ibadina aimma bani zahra ñu wàkk sayyidina Muhammad ñiy wuuti seen maam ki ñuy waxtaanee tey di ko fàttaliku moom mooy seen imam muy cheikh na cheikh Saadu Abi wul cheikh Mouhamad Baat góor gi nga xamante ne biiram wurus la waaye biiteem wurus la ni maamam sayyidina Muhammad alayhi salaatu wassalaam di ko tudd di ko waxtaanee jotaay boobu yàlla dafay doon yërmande ndax li yàlla wax maamam sayyidina Muhammad laqad kaana fi qasasihim ibratun li ulil albaab waxtaanee seen i jotaay ñoom waa kër yonent bi ñoom nitu yàlla yi mooy waxtaanee yonent yi te alquran nettali ko sayyidina Muhammad kon jotaay bi li ñuy def nii alquran a ko layal mabniyatun ala alkitaabi wa sunna kon walillahi alhamdu wa shukru ñu ngi ñaan yàlla mu dolli ñu leer ci moom dolli ko adduna bi dolli ko jàmm bi jaa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullah waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Pape tabaraka macha allah ci nuyoo bi am solo boobu waaye jógee sama càmmoñ Zeydul Majalis di taaru jotaay yi Cheikh Saad Bou ci dokkeel ko tabaraka macha allah ci émission bi nga xam ni demoon na ci barki démb teewal fa tarixatul xaadiriya waaye Cheikh Islam tabaraka macha allah ci waxtaan bi am solo bi nga xam ni am na ko fa tabaraka macha allah Cheikh Saad Bou أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حمدا وحمدا حمدا ثم حمدا حمدا يستغرق الأكوان كلا عبدا الحمد لله الذي قدس أسرار أصفيائه بماء تقديس وأضاء أسرار قلوبهم بأنوار التجليات من ظلم الحناديس وأسس بهم الدين على دعائم الحق أي تأسيس وكانوا في غياه بالجهل أضواء كالمقابيس وفي مهامه الضلال أعلاما وقماميس والصلاة والسلام وانماهما على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هو الذي للشر المغلاق
وللخير مفتاح وعلى آله وأصحابه أولي الفلاح والنجاح. الصلاة والسلام والمهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم هو الذي استفاد بفيض مدده كل راهب وقسيس وعلى آله وأصحابه هداة البرانيس وعلى أتباعهم الذين قاسوا وصبروا أقوال العلوم والمقاييس فكانوا له عيونا وجواسيس وإخوانا ونواميس. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله مع حارة العيون بالنظر وتزخرفت الأرض بالمطر وحج حاجا واعتمر ولبى وحلق والنحر وطاف بالبيت العتيق وخبل الحجر. bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di nuyu nuyoo islaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullah. di jëlee ci nuyoo bi ak ziar bi waa kër Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam ñoom ñi nga xam ni li ahlil bayti izzun la tazulu wa faxrun la tuxiitu bihi l uqulu kafaakum ya bani zahrai faxran ida ma qiila jaddukum rasulu. ñoom waa kër yonent bi ñoo am caddi nga joo xam ni kenn amu ko ñoo am puukare boo xam ni kenn amu ko ñoo am dayo boo xam ne kenn amu ko doy na leen ci puukare buñ toogee ne yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mooy seen maam. wala taadil bi ahlil bayti xalqan fa ahlul bayti hum ahlu siyaada fa bu'duhum min al insani xasrun xaqiqiyun wa xubbuhum ibaada. bul tëkkale waa kër yàlla Muhammad ak mbindeef ndax ñoom waa kër Seydina Muhammad ñooy sang sang yi booy wër ku texe àdduna ak ëllëg yomal xiyaam gisal ku bëgg waa kër rasulillahi waaye ku torox àdduna ak ëllëg yomal xiyaam mooy ki bañ waa kër Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. kon ñi ngi leen di nuyu ñi ngi leen di ziar ñi ngi leen di ndokkeel ñi ngi leen di tatagal fa tabarakallahu di wàcc ci ëtt bii nga xam ne mooy Al Amsali TV ak Télé Xaadir International di ziar di ndokkeel ñi ñu bokkal jataay bi sunu nijaay di sunu lépp xaaji Cheikh Gora ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar mu sunu wasila Cheikh na Tufay di nuyu di ziar sama oustaz di sama magu daara di sama lépp xaaji Cheikh Pape Gueye ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziar ñu ngi lay jox sa wàccuwaay comme ni ko yonent bi waxee woon ne umirtu an anzila naasa manazilahum di nuyu di ziar ki nga xam ne moo nekk ci sama càmmooñ di Daouda Fall di nuyu di ziar Aji Ousmane bi nga xam ne fa tabarakallahu mooy njiital jataay bi waaye ci weeru tedd bu sell wii ñu nekk ci asrul awaaxir bii ñu nekk te Cheikh Saad waxoon ci weeru koor bi sawmi wa zikri wa salaatin qaddasaha shahrun azizun bihi qad saadatil fudala saadat bihi ummatul muxtaari wan faradat bi laylatil qadri is faqat biha al milala ci fukk yu mujj yi nga xam ne ci la ñuy natt li nga xamante ne nii mooy laylatul qadr mooy guddi goo xam ne moo gën junni weer. kon ci bëccëgu alxamis bi ci 22e jour du mois de Ramadan ñu war a waxtaane Cheikh Saad bu jaar-jaaram waaye war a waxtaane actualité bi muy génn àdduna Cheikh Saad bu. Hadj Ousmane maa ngi lay nuyu di la delloo kàddu gi salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Saad bu tax am na solo tey nag ñu war a waxtaanee góor yàlla bu ñu naan Cheikh Saad bu tarkala macha allah waaye laata maa ñu Cheikh Papa Gueye ma bàyyi Daouda Fall boobu incha allah rabbi ubbil ñu naan ci Cheikh na ñu doog dugg ci waxtaan bi. يقول سعد أبي نجل لفادني حولا جراجير لا زور ولا فند يقول سعد أبي نجل لفادني حولا جراجير لا زور ولا فند إني أحب رسول الله سيدنا هو تخاسر عنه المال والولد وليس يبلغ منه سعر محبته حب الغرام ولا لؤلؤ الجدد أزى إلى نفس من ليلى ودرتها ولا تخارب جمل ولا داد وكيف لا وهو خير الخلق خاتبتنا أعطاه رب الورى ما لم ينل أحد من المعارف من نور التجلي ومن قرب العلي
يشفى به الكمد فانظر إلى شمس إذ ردا لدعوتها والبدر سقى وأشجار له سجد أحيا موات قلوب طالما كفارت كم خامنا سؤلي بعد البلاء جسد شيخ ما شيخ سعد أبينا إن الخيم والزمان زالوا خلقنا أثنى لي بي إله الصمد kooku mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou moom la ñu war a waxtaanee Cheikh Pape wax naa ko sànq ci sama ubbi bi tey di alxamis tombeeg ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru koor di génn àdduna suñu góor gi Cheikh Saad Bou waaye laataa génn àdduna Cheikh Saad Bou dund bu am njëriñ waaye dund boo xam ne lépp ñu ko teg ci alxuraan ak sunna nga bàyyi nag incha allah nga ñëwal ñu ci Cheikh Saad Bou si silaam fan la bokk ay maamam départ am xawlu ak dundam dund Cheikh Saad Bou ko dund incha allah rabbi shabab Ousmane alhamdulillah alhamdulillah cheikh na Cheikh Saad Bou wa ismuhu mu yàlla may ko li mu may maamam sayyidina Muhammad wa lahu ismul aali wa ismu naazil ismu aali huwa al muxtaar mooy tur bi nga xam ne moom lañ koy oowee fi xadratil quds aw fi xadratil ilaahi wa ismu naazili mooy góor gi nga xamante ne kaana ismuhu maktuban ala kama hada mashhur loolu lu ñu xam la muy saajabuhu aw saadu abihi tabarakallah mi mawhibul ilaahi ni yàlla doon doxale ci wàllu nubuwa jël ay yonant di leen béggale ci yonant dal na doon ci yàlla Zakariya yàlla ne ko inna nubashiruka bi gulaamin ismuhu Yaxya yàlla léeg-léeg day feeñal ci nit njaboot boo xamante ne dénkaane la ay dénkaaneem la saaxibul inaaya lay doon ni mu amee ci wàllu nubuwa noonu la feeñee ci wàllu wilaaya cheikh na Cheikh Saad Bou doon loolu ci wàllu wilaaya kanay wajuram bu góor cheikh na Cheikh Mouhamad Ba cheikh na Cheikh Mouhamad Ba soo ko waxee wax nga aalamul islam bi yëpp ndax Abdourahman al Afnada mu ngi nettali si téere Cheikh Maoul Aynayn bi wax naatul bidaayat wa tawsifu nihayat ne sirul xaa'i bi mu ko bëggee dem madinatul munawwara ziyaara yonent bi yàlla da ko booleeg Cheikh Maoul Aynayn xamal ko ni nag baayam mooy Cheikh na Cheikh Mouhamad Ba saahibu taaj ki doon meeteelu sayyidina Muhammad ne kooku mooy xalifa rasulullah Cheikh na Cheikh Saad Bou ne boo bëggee xam moom baayam nee na natt ko ci maamam sayyidina Muhammad nee na Cheikh al-Fadili yushabbihu al-Hashimi bil-Fadili aw al-Fadili bil-Hashimi shibrul rabi nee na dafa mel ni nga teg ñaari baaxoñ noonu la Cheikh na Mouhamad Ba baayam nuroog sayyidina Muhammad ñu ne ko lu ko may loolu mu ne li shiddati itibaa'i sunnati sayyidina Muhammad ngir topp sunna sayyidina Muhammad ni yoon ci Yàlla Muhammad niroo ma Ibrahim yàlla wax ko nag ne ko ni dama la digal ne wal nittabi' millata Ibrahima hanifa fa tabarakallah Cheikh na Mouhamad Fad bokk ci xeet bi ñuy wax qalqamiyun ulamaul ansaab yi jàngale wàllu askan yi ñu ne man saxa annahu qalqamiyun aw minaali qalqami saxa annahu sharifun xasaniyun min abnai Fatima al-Batul waaye wajura ba ngoog doomu sittuna Fatima la Cheikh na Cheikh Saad Bou doggitu sittuna Fatima binti rasulillah wajuram bu jigéen itam nekkoon jigéen ju baax ñu koy wax soxna Mariam bint Ahmad Abdi nekkoon abida nekkoon jaamukatu yàlla boo xamante ne xamoon na ne li war a feeñ ci àdduna war a nekk texe àdduna ci wàllu wilaaya war a am mbaax goo xamante ne sharqan wa garban shimalan wa januba day daj fépp ci àdduna mu nekk naful ami mi Cheikh na Cheikh Saad Bou képp ku koy jur du yàgg ci kaw suuf yaay Mariam bint Ahmad Abdi nangu mbaax googu wilaaya googu bi ma amee Cheikh na Cheikh Saad Bou bésub tudd Cheikh na Cheikh Saad fi yawmi saabi'ihi fekk ko ala wajhil ard fekk ko ci kaw suuf ngir lan jëriñ àdduna bi kon kooku shahida la qad maatat shahida ta Cheikh na joxoñ nday ja ne jazallahu bil ihsani ummi fa innaha sama wajur bi yaay Mariam bint Ahmad Abdi ëccët
biya min cheikhin moo dagaan ci Cheikhna Cheikh Mouhamad Wade lahul izzu wal fadlu te Cheikhna Cheikh Saad bu feeñ ci xaddu chargi 1848 ñu tënk ko adduna am révolution mooy la grande révolution industrielle xar baaxu adduna ci wàllu wilaya yëngu ndax ki feeñ a tax muy Cheikhna Cheikh Saad bu fa tabarakallah ni maamam sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ñëw nag nekk ci keppaaru way juróom ànd ak jagleel bi ko yàlla defal xaysmaan Cheikh Saad bu ànd ak jagleel bi ko yàlla defal mu topp amru mutlaq muqayyad bi yàlla wax ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu taqullah wabtagu ilayhi alwasila wek leen yàlla ak taqwa dañuy wax mooy ragal yàlla mais rabaatul adawi di bàjjenu képp kuy sufiyanke ni mu furee taqwa mooy mahabbatallah bëggal yàlla bëgg gën a kawe waaw ak taqwa huwa mahabbatallah mooy xaqiqatu taqwa cheikh na Cheikh Saad bu teel a dal alquran jàng ba am mustawa bi mu toll muy ilmul kitab wëlbatiku dem jaayanteeg bàyyam Cheikh al Fadili pour ut fa ilm allah ilmul kitab da nga koy jàng pour xam ni ngay jaamoo yàlla xam ni ngay liy farata xam liy sunna xam liy ngëneel li makruh li mamdub loolu ci ilmul kitab la cheikh na Cheikh Saad bu nag teel cee am wëh bu ci xam-xam ni ñuy xool di ko jàng amu ci woon morom nee na tasafaxtu sittina mujallada min xazaanati abi wala men saniya cheytaan xarfun wahid minha xarfun wahid nee na sama bibliothèque gu papa 600 téere la amoon jamonoom Cheikh al Fadil bu wax na ne kër gi këru xam-xam la innama bu'istu mualliman la sayyidina Muhammad wax sallallahu alayhi wa sallam cheikh na Cheikh Saad bu nee na sama maktabu papa man cheikh na 600 téere yi ma sama papa ne woon mooy sa tarbiya téere bu ma ci xool xam naa daqaa'iq yi mooy sew-sew yi xam naa lan mooy xaqul bayaan bi xam naa lan mooy sixrul bayaan allahu akbar lu mu xool bëtam bu wéree da koy xam moom ci tout tànk kon loolu may la bu ko ci yàlla may mu wax ni aqulu in nazartu ayni ila kutubi alhamdulillahi ulil majd wa rutabi xazanatun lam takun mawrusatun an abi jaad ilayya bila kaddin wala taabi kon ilmul kitab ci alquran jàng na ko teel a wottu cheikh na wëlbatiku jàng ilmul kitab téere yi teel cee fees te boobu fi sirari mu ngi nekk tuut tànk waaye ci tuut tànk itam li alquran wax ci nubuwa wala qad aataynaaka hukman sabiyya ci tuut tànk cheikh na Cheikh Saad bu yàlla di ko ràng ay maqaama ci wàllu qutbaaniyatu li ko may lan la teel a dem jël loxoom bu tuuti ba te rëy ca yàlla jaayante ko baayam Cheikh na Mouhamad Fadl la Ibn Ashir di wax yashabu cheikhan aarifa almasalik yaqihi bi tariqihi almahalik yudakkiruhu llahu ida ra'ah wa yusilu al abda ila mawlah xam ne nit foog ñu téye sa loxo jàpp góor jàpp ci góor góor jàpp ci góor ba ci sayyidina Muhammad ki yar ñëpp yonent bi moo yar ñëpp ndax yàllaa ko yaral bopp bi mu jaayanteeg baayam Cheikh al Fadili moom cheikh na Cheikh Saad bu mu ne axaztum ilmakum an ulamai rusuman mayitan an mayitin wa axazna ilmana an ilxayi alladi laa yamuut man li may xam man cheikh na ku ko bëgg xam il faut que nga mën a xuus haahuut laahuut malakuut jabaruut naasuut te ba muy xuus ci biir xadra yàlla yi boobu mu ngi nekk tuut tànk mu ne walastu ladal akwaani ra in xaqiqa ki ñu war a waxtaanee nee na bul ma xool ci doomu aadama yi walastu ladal akwaani ra in xaqiqa déedéet waaye wa in xuusta fil mawla bu la yàlla dimbalee ba nga am cër ci yàlla ba yéeg ci xadra ya taraaniya vaniya foo làmb fekk fa cheikh na Cheikh Saad loolu nag la ñuy wax as seyru fillahi góor yàlla bu lay tarbiya ñaari yoon la dafa am seyru ila allah ak seyru fillah seyru ila allah bu la joxee laa ilaha illa allah ndax nag ñun ñooy la famille de laa ilaha illa allah nahnu usratu laa ilaha illa allah cheikh na Cheikh Saad bu bi ko bàyyam Cheikh Mouhamad Fadl joxee laa ilaha illa allah xaj daaw de est-ce que xam nga ni looy wut mu ngi ci laa ilaha illa allah yonent yàlla Muhammad moo ko wax afdalu aw a'zamu aw asdaqu maa qultu ana man Muhammadu rasulullah wan nabiyuuna min qabli ak yonent yi yàlla ma sa yónni kenn waxu ci baat bu ëpp laa ilaha illa allah nahnu usratu laa ilaha illa allah innahu la qur'anun karim la ilaha illa allah
إلا الله Cheikh Saad bu alquran lu tedd la yàlla ne fii kitaabin maknuun maa ngi ko dëxëñ ci benn téere wante ne maknuun maa ngi ko kasre ñu ne maknuun lan la cheikh na ci tafsirul ubaad fi ilmi alquran ci tafsir moom cheikh na Cheikh Saad mu ne sirrul maknuun miim keef nuun waaw nuun boo ko dërboo da lay jox 166 alquran a ngi ci biir laa ilaha illa allah لا إله إلا الله لا إله إلا الله moo tax yàlla ne laa ilaha illa allah xisni mooy sama pale wa man daxala fii xisni ku ca dugg amina min azabi mucc nga ci mbugalu yàlla buur yàlla لا إله إلا الله لا إله إلا الله laa ilaha illa allah cheikh na Mouhamad Fadel jox ko cheikh na Cheikh Saad bu mu koy wax araf yi ko bind benn amu ci tomb boo ci saxee dootoo am benn tomb sikk da lay yëkkati ba nga dund ci yàlla جهادنا هو الجهاد الأكبر cheikh Saad bu laa ilaha illa allah ñaara ko composé cheikh na an nafyu fi l qawli wal isbat fi l qawl laa xarfu nafi dàq lépp illa xarfu isbat allah saxal yàlla mi fi ne qul allah suma darhum fi xawdihim yalabuun سلاحنا هيللة تكرر laa ilaha illa allah boo ko teewee Cheikh al Fadili moom lañ daan wax usratu laa ilaha illa allah buñ koy tudd seen làmmiñ da koy wax xol yi da koy wax jëmm yi da koy wax ruux yi da koy wax ba dañuy dem ba lépp lu leen wër ci kawnu bi day ànd ak yow di wax laa ilaha illa allah كلمة ما قالها قد شقي ali alquran la tusabbihu lahu samawatu sab'u wal ardu wa man fihinna wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi Saad bu walakin la tafqahuna tasbihahum ñu ñëppay dégg sàbbaal yi mais boo bëggee dégg il faut que ñu yar la ci laa ilaha illa allah لكنما فاز بها كل تقي wa man kana fi da'wa mahabbatan sadiqa tajallat lahu al anwaru min ghayri ma hujub la ilaha illa allah وهي لا إله إلا الله فيرتاح في روض معارف دائما ولذاتها أشهى من الأكل والشرب لا إله إلا الله يا نفس أن القبر حلفاء تخاطبه الأحوال في كل جانب فيفهم عنه بالضمير وبالقلب لا إله إلا الله وقول لا إله إلا الله يكاشف بالأسرار من ملكوتها فيأتي عليه الفيوضات من عالم الغيب لا إله إلا لا الله تنتهي عنه بما سواه Cheikhna Cheikh Saad bu nii la ngonee ci xaw bi Cheikhna al Fadili ci tout tànk fi sigari moo tax bàyyam rek ko xam moo ko joxoñ na ko wa ida al inayatu la xaadat uyunaha naam fal maxaawifu kulluhunna aman ndax fuyudaatu ilaahi bu daan ñëw ci moom leeru laa ilaha illa allah da daan gëmm ba day jaayu day day gëmm bët yi moom Cheikh na bu gëmmee bët yi ñu ne day nelaw ñu ne leen di nelaw de wa nawmiya xawdul xaybi in kunta naima wa jalla jalaalul xaybi an xaali nawmiya nee na lii ma daal du ay nelaw fuyudaatul ilaahi yi buy dugg ci man leeru laa ilaha illa allah day diis na maamam sayyiduna Muhammad la ko yàlla waxoon inna sa nulqi alayka qawlan saqila Papa Daouda أقول لا إله إلا الله رب كريم ما لنا سواه Cheikh Saad Bou inna salata tanha anil fahshai wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lam bima tasna'un أقول لا إله إلا الله Cheikh na Cheikh Saad Bou ne sama baay Cheikh na Mouhamad Fadel la ilaha illa allah la ma jox ma koy wax man Cheikh na Cheikh Saad Bou كريم ما لنا سواه buur bu tedd bu yaatu bu daj fépp nekk fépp nga xam ne kenn amul ku dul moom jalla jalaaluhu أقول لا إله إلا الله Cheikh na Cheikh Saad Bou ne la ilaha illa allah bi ñu sama baay Cheikh na Mouhamad Fadel nandal bu ma koy wax رب كريم ما لنا سواه damay dem ba dootuma yëg sama bopp lu may xool lu ne maa ngi cay yëg yàlla man Cheikh na Cheikh Saad Bou وبعد ذا ginnaaw nag bu ma waxee la ilaha illa allah لا حول ولا damay xam ne nekke kenn amul kattan kenn mënul kenn amul dara li fi ne mooy jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu قوة إلا بالذي له العلا kawe kaw bu amee kenn ko waral mooy sayyiduna Muhammad waaye fi ngay jaar ba mën a dund sa lépp yëkkatiku mooy nga dund ci la ilaha illa allah وبعد ذا أقول لا حول moo ولا tax yonent bi ne bu ngeen dégg hayya ala salaa ne leen la hawla
قوة إلا بالذي له العلا moo yelloo mooy borom kawe mooy borom sell borom jalla jalaaluhu wa azza kamala oh Papa Daouda Cheikh na Cheikh Saad Bou ngi ilmul kitaab amu ci morom ilmul laa ci tuut tànk muy xuus di nekk xalifa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam la daloon yonent yàlla Yaaqub ak yonent yàlla Yuusuf muy baayam ñoom ñaar kenn ku nekk yàlla ànd la maqaama ñuy dugg ci nubuwa yàlla ci machi atoom xam ne Yaaqub bii pour mu jëriñoo Yuusufa bii foog mu dàqale leen loolu tax Cheikh na Cheikh Saad Bou ci ndawam bàyyam ne ku dëgg nag Cheikh na sa mission doomu bàyyi mépp a ngi fa woon bu doon hadiya du fa génn bu doon ay taalibi du fa génn waaye li yàlla namm ci moom ci wàllu wilaaya mu doon ko ci diggante Yuusuf ak Yaaqub bàyyi léegu ndey bàyyi léegu bàyyi moom Cheikh na wala génn aw du ngir lan jël njëriñu laa ilaha illa allah dëxëñ ko ci àdduna bi yëpp jaalani mimman jaddada diina nabiyana ahmada wa fi iraax wa gada yazdaadu fi kulli sana Cheikh naa ko tubaarkàlla jërëjëf sa pap xam naa ni tubaarkàlla lii moom extraordinaire ndax lii nga la ci jotaay bi kenn mën a ci doon rek ëpp nga nga di jotaay waaye Cheikh Saad Bou Cheikh Pape ñëw na ci gën a àddina gi fi mu bokk ñëw na ba Cheikh Mouhamed Fadal jox ko laa ilaha illa allah bu war a kenn nag mu xawlu ngir wasaare ko ñu bàyyi rek incha allah mooy jërëjëf Hadj Ousmane jërëjëf sama magu daara Hadj Cheikh Pape Gueye macha allahu rabbi Cheikh na Cheikh Saad Bou ngoog ràng nañ ko li nga xam ni moo gën ci lu yàlla bind muy baatu laa ilaha illa allah gën ci lu nit di wax muy baatu laa ilaha illa allah ala fazkuru mathna furada jamaa ala ay xaalin kuntumu fazkuru rabba fala xayra fi man kaana fi dahri gaafila fa tabban li aba dikri tabban lahu tabba xanaa du ngeen doon kenn di wax laa ilaha illa allah wala ngeen doon ñaar di wax laa ilaha illa allah wala ngeen doon booloo di wax laa ilaha illa allah yiw nekkul ci ki téye gémmiñam bañ a wax laa ilaha illa allah waaye alkane nekkul ci ki yor gémmiñam di wax laa ilaha illa allah ni'mal musiru walladi qad yajhara id kilahuma qad an qad yuzkara lakinnama almazmumu man qad ghafala an zikri rabbina taala wa ala rabbi bi la ilaha illa allah Hadj Cheikh Gora booy biral baax na booy yelu baax na toskere ñeel na ki dul wax laa ilaha illa allah waaye texe ñeel na ki wax laa ilaha illa allah rabbi bi la ilaha illa allah Cheikh na Cheikh Saad Bou ne yàlla maa ngi lay ñaan ci barke laa ilaha illa allah hablil maqaman la yura sharra ngi lay ñaan martaba ak wilaaya woo xam ne wuruy jariñ di jariñ lay doon rabbi bi la ilaha illa allah yàlla maa ngi lay ñaan ci barke laa ilaha illa allah a'illana billahi an siwa yàlla bul jël sunu kanam jëmale ko ñu bëgg leneen lu dul baatu laa ilaha illa allah rabbi bi la ilaha illa allah yàlla maa ngi lay ñaan ci barke laa ilaha illa allah akfina sharra kulli ma nakhsha yàlla lépp lu ragal yàlla nag ñu ko fegal ci barke baatu laa ilaha illa allah rabbi bi la ilaha illa allah yàlla maa ngi lay ñaan ci barke baatu laa ilaha illa allah kamilana jami'a ma narda yàlla lépp loo xam ne sa ngërëmal na ca yàlla nañu ko matalee ci barkeb laa ilaha illa allah wahab lana jami'a ma narda yàlla mboolem lu sa ngërëm nekk yàlla nañu ko jotalal ci barke laa ilaha illa allah rabbi bi la ilaha illa allah Cheikh na Cheikh Tourane ne xanaa du ngeen nu bàyyi nu di ko wax ndax ñun waa kër Cheikh na benn ndap la nu am te ndap li nu am Cheikh na Cheikh Saad Bou laa ilaha illa allah la ci yàgg te kibéer gu nekk nag la mu ëpp lay xeeñ da'una fa inna la namillu min adh-dhikri wa laysa lana anhu mada ad-dahri min sabri da'una fa inna dhikra ahya qulubuna wa khuzna bihi fakhran madidan ala fakhri Omar dafa dugg ci lislaam Hamza dugg ci lislaam ñu ne yonent bi lan la ñuy nëbbu xanaa dañoo nekkul ci dëgg yonent bi ne yéen a nekk ci dëgg su ngeen di dund su ngeen génnee àdduna yéen a nekk ci dëgg Omar ne ko nan def ñaari sàppe ma jiite benn bi Hamza jiite benn bi ñuy wër mbedd Makka baatu laa ilaha illallah nga commencé takkar naase kon Cheikh na Cheikh Saad Bou génn ngir wasaare baatu laa ilaha illallah
tàqalikoo baayam 1862 bisu altine weeru zil qiada baayam seexal ko méteel ko tegal ko ngën gi kaala ngën gi amaama xam nga lan la koy wax ijal hada daaj ala rasika bayna al anami ala kabadi man ahabba wa man kari'uhu min al aqwam wa qala qad saftuka wa al khayri wa sharri fadqul min ayyihima shi'ta bila darar wa zalika fadlullahi yuti man yasha'u wallahu dhul fadli azim tàqalikoo naag baayam ci aas boo xam ne kenn mu see tàqalikoo ak baayam muy à l'âge de 14 ans moom Cheikh na Cheikh Saad Bou génn tàqalikoo ak baayam mu bokk ak Ibrahim ibnu Naaji Mouhamed Lamine ibnu Isa jël gileem jox ko moom Cheikh na Cheikh Saad Bou mu am tofee ci baayam Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal baayam ne ko bul fanaan fii boo fanaanee fii mbir dana am Cheikh na Cheikh Saad Bou ngi tàqalikoo ak baayam ci bisu zil qiyada boobu ci bisu altine boobu ci weeru zil qiyada boobu génn moom Cheikh na Cheikh Saad Bou naan min bayti min ardi min ahli xarajtu ila rabbin kamali lahu kullu kamali nummi Cheikh na Cheikh Saad Bou génn naa tàqalikoo ak sama baay tàqalikoo ak sama njaboot tàqalikoo ak sama famille mais fan laa jëm liggéeyal yàlla subhanahu wa taala comme la ma doon ñaan ba ma nekkee gone xad kuntu muzu sibaya mulaan bi zawalani wa tawattuni bi gayri mawatini cheikhi wa aqulu fi nafsi inqada allahu xaajati ala yadi walidi wa kuntu mawsuman li tarbiyati alqulub wa li itlaa'i ala alghuyub fala budda li min alxuruj an alxawd li anna ahlahu agniya bi cheikh alkabir kon lam doon ñaan yàlla faj na ko moom Cheikh na Cheikh Saad Bou ngir lan ngir xol yu tilim yi moo koy raxas moom Cheikh na Cheikh Saad Bou mooy wa xayru shafin li adwa'i alqulubi shifa wa radda li rusli abdan ba'dama jamaha xool bu feebar ba tilim ba sori yàlla ka ko mën a faj mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou ndax fa kan bi cheikhin saara raaxu xillan wa xiifa allahu bi ajbil ujaabi naatati ay sëriñ yu sori woon yàlla sori woon alquran sori woon sunna sori woon diine mu ne leen tas ñu jege yàlla alquran nekk ci seen biir ka ko waral mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou kon lam ñaanoon yàlla faj feebar xool bu feebar yàlla may na ko xoolal misaal mi miin wulu zamraki bi mu ganee alhaaji Cheikh Ahmad dem bu Sokone mu koy xool li muy wax di alquranu karim li muy jëf di sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu ne ko yow ban tarixa nga bokk ndax yow loo wax alquran la waaye loo jëf sunna Seydina Muhammad la mu ne ko kaay ma wax la mbir bokk ma ci Chazili bokk ma ci Nasiri du ma Tijaani bu la neexee sax ne du ma xaadir waaye am naa sëriñ boo xam ne am naa waajoo xam ne am naa jëmm joo xam ne soo ko bëggee feebar bu nekkoon sa xol da koy faj mu ne ko mooy kan mu ne ko mooy Cheikh na Cheikh Saad Bou lastu bi Chazilin wala bi Nasirin wala Tijaanin wala bi qaadirin bal li murabbin xubbuhu yusfi alqulub dawaa'uha fi batinin wa zahirin saadu abi man lahu cheikhun kuhu baada abi ma lahu min nafirin silsilatun tawarasat min waladin li walidin ila nabi almuhajiri kun génn ci à l'âge de 14 ans loo yëg mu ne billahi alladi la ilaha illa huwa ma faraqtu abi cheikhina alwalid cheikh na cheikh Mouhamed Fadal ibnu Mamin illa waqad mana allahu alayya kullu sha'ran min sha'ratihi yuzkur allaha bi ismin min asma'i qasan biha wa sahadtu tasbiha sa'ir al akwan bi may tàqalikoo moom mboolem sama karaw mu ngay tudd yàlla di ko sàbbaal te benn bu nekk turoon yor di sàbbaal yàlla ba jëlee si yuru ko ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakinna la tafqahuna tasbihahum bàyyam dénk ko na dëkk ci xeetu intaabo mu wàcc intaabo dëkk Tunisik ñu ne Cheikh na Cheikh Saad Bou li ñu yor ci mbooloo ndax téeméeri taalibe ak ñeent fukk la dajale moom Cheikh na Cheikh Saad Bou ñu ne ko bindal lettre don ngir ñu jox la ndimbal Cheikh na Cheikh Saad Bou ne leen naa leen tontu bind lettre xam nga lan la ci bind min al aajizi al muhtaji ذل والفقر إلى مالك الأملاك والخلق والأمر kaay ma bind xam nga lu ma bind ci ku lot ku néew kattan ku lompañ mooy bind lettre mais kan la ko jëme borom mbir yi borom jaam ñi ki bind jaam ñi ki bind xéewal wér wërsëg te comme ko jox nga am ko فموجبه أمري لفضلك ذو الفقر maa ngi waat ci yàlla ne li waral lii mooy man daal ci sa ngëneel ku ñàkk laa ci wàllu zahir ndax ku am Seydina Muhammad ñàkkoo lenn وأنت تجيب داعي في السر والجهر man nag xam naa ne man Cheikh na Cheikh Saad Bou sama aajoog sama soxla ak sama mbir yow rek yaa ko mën a faj ndax ne woon na sama wilaaya yow bàyyi du ma ci wékku sama martaba bàyyi du ma ci wékku sama mbaaxu bàyyi yéem man ñoo ko ban mbaaxale yéem mu ne mbaaxu yàlla subhanahu wa taala ala wilayati abi la tekil wala ala amalihi allazi amil fala yagarrani salahu alwalidi bar garrani karamu rabbil majdi moom laay ñaan أنت الذي تعطي مواهب كلها yow yàlla yaa moom magasin wërsëg yi te sama loxo maam Seydina Muhammad nga ko teg yow laay tàllal sama loxo man Cheikh na وليس لنا
سواك بالأسر واليسر man daal bu yombee dët mënuma kenn ku dul yow waaye bu jafee dët mënuma kenn ku dul yow yàlla. شيخنا شيخ سعد أبي cheikh na dët mal borom bi subhanahu wa taala jalla jalaaluhu azza kamal bi xaasi tuwaysik waaw daaral yumni wal baraka inshaa man qadara sukun wal haraka banaytuha maljaan lil muminina walam tazal manafiuha linnaasi mustaraka fa za tuaminuhu wa za tutcimuhu wa za tuallimuhu mal mustafa salaka wa hadihi niyati wallahu yaclamuha walmaru yujza bima nawa walaw taraka wàcc na Tuwaysik def na fa 5 ans mbooloo mi bari na xiiwal gi bari na Cheikh Cheikh Saad bu ñaan yàlla yàlla wàcc ay xiiwal ci moom ñu ne tubaab bay ko finance ñoo ko financé Cheikh Cheikh Saad bu ne woon wékkuma ci kenn ku dul suñu borom subhanahu wa taala yaa xayu yaa qayumu lastu arda an tadxula nasara min hazihi l arda kon moom yàlla rek la mas a dëgmal moom Cheikh na Cheikh Saad bu ne Tuwaysik ne dama koo tabax ngir ku ragal ma jox la kaaraange ngir ku xamul ma jàngal la xam-xam ba nga ne ner ngir lan ngir ku xiif ma leel la ba nga reg lii mooy sama yéene te jaam bi lu mu yéene la ko yàllay fay donte jëful yéene boobu Cheikh Cheikh Saad bu jóge na Tuwaysik fan la jëm awatil bi xaasi atil bi xaasi atil bi tillihi nadarat saadu abihi wa ala allahi ittakal def na fa diir bu yaatu ak njabootam moom Cheikh na Cheikh Saad bu jóge na waatil waaye fan la jëm moom Cheikh na Cheikh Saad bu xuruufa inni nadartu rabbana xuruufa fa kun bi xifzihi zahirin atuufa def na fa diir fan la jëm nimzaat yaa ramzal huda wa diini wa zikri wal aswaaqi wa tanwili palaasu zikkar palaasu jaamu yàlla palaasu naataange fan la jëm nimzaat ma wal masakini wa nuhfa wa manjan lil mubtaagi Cheikh na Cheikh Saad bu jëmmati palaasu làqukaayu jëriñ yi Cheikh Cheikh Saad bu jëmmati palaasu làquwaayu ñu ragal ñi Cheikh Cheikh Saad bu jëmmati palaasu fajukaayu aajo bi Cheikh Cheikh Saad bu jëmmati palaas bi nga xam ne wusula muammara dañ koo nandal ci lu neex borom bi subhanahu wa taala mais fan la jëm maxatu rijaali salikina wa shadduhum fi góor yàlla yi yabe ngir mën a am tër ci yàlla mooy nimzaat waaye bu neebee ba pare nag fa ñuy sippee mooy nimzaat ndax fa saadu abihi li duafaa rabiun wa kaana ala almaani bi laysu gaabin Cheikh Cheikh Saad bu ñu néew kattan moo leen di jox kattan ñiy balbal moo leen di dégradé moom Cheikh na Cheikh Saadu abi fekk fa nag buur ya moom Cheikh na Cheikh Saad bu mu këmbal seen i ñaw ka sanc nimzaat ci yaamante nazaha bil kamali an waladin wa walidin xussa bil baqaai wal qidam moom Cheikh na Cheikh Saad bu ñaan nga mu ñaanoon nag moonu dal ci weer wi tembe ci waxtu wi tembe ñëpp ribatul xaaji Ousmane jëm fa ñu jëm muy nimzaat maa ngi lay delloo kàddu gi. tarkal la jëpp rëbëtal tabaarakallah jëpp gi nga xam ne moo di nimzaat kan Cheikh Saad bu tarkal la macha allah xam naa ni lii c'est extraordinaire la lii dior de choc la Cheikh Pape dégg sar Cheikh Saad bu tabaarakallah génn na xawdu jaar Tuusi dem ba nimzaat tarkal ma sant ko garanti ko tarkal la macha allah waaye rek ci ay fan yu néew alxames war a jot mu daal di bind xasida bi wax nañ ko sax tàkkal macha allah yooyu yaa nasu bokk nañ tamit ci woy bisu alxames xam ne ci la war a génn ànd tàkkal macha allah ñaar fukki fan ak ñaar démpoon gis bu métti woon ci taxam xaadriya alhamdulilah Ajman jazakumullah xeer xam nga ku déglu sama rek ñi xam ne daanu ndaw yàgg fa tabarakallah Cheikh Saad bu sa axin baaxin ala baaxin Cheikh na Cheikh Saad bu dafa doon lépp maamam sayyidina sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi alayhi salaatu wa salaam ñett yi la ko téyewoon ci loxo mooy alxaya al ijtimaaiya alxaya al iqtisaadiya walxaya al siyaasiya te yii nag ku doon sayyidina Muhammad foog yii nga ndar képp ko téye ko sa loxo mooy Cheikh na Cheikh Saad bu Cheikh na Cheikh Saad bu dafa nekkoon régulateur social la dal maamam Xusay ñu ko doon taggee ñu ne Xusayu kaana Xusayu mujammia Cheikh na Cheikh Saad bu dafa nekkoon un fédérateur daan boole buum bi nga xam ne moo nos jaam yëpp boole leen nos leen jox leen yàlla subhanahu wa taala te da koo ñaan yàlla yàlla defal ko ko fa wax yàlla wajal nawaasil ibaadi bi yadi tawan qahran taxta qahru adudi yàlla buum bi nga nose jaam yi si sa qahaar
teg ko sama maam Sayyidina Muhammad nga xam ne nokk buy dugg latifatu rabbaaniya la buy génn moom la Sayyidina Muhammad nosale ma ko jaam yëpp ma nekk rahmatul amma cheikh na Cheikh Saad Bou nekkoon yërmande ci lépp moo tax islam bi ak tasawuf bi ñuy dund muy xaayatu ruux yi cheikh na daf si nekk mujaddid Saad Bou mu ngi koy wax sànq cheikh na tariqa tënku imma an takkoon tijaniyan soo ñëwee ci moom mu dimbali la nga yegg ci yàlla imma an takuna qadiriyan aw chazaliyan aw nasiriyan yaa xam ci tariqa boo mën a jàpp cheikh na li ko intéressé woon mooy damaanul wusul ila allah mooy jël la jeqale la ci yàlla moo tax li daan ñëw ci moom c'est très important ñu xam ne li daan ñëw ci cheikh na Cheikh Saad Bou ay aalim bu doon am njàng kese jàngoon na ñi daan ñëw ci cheikh na Cheikh Saad Bou bu doon alquran kese ay xofaan amoon na ci ñi daan ñëw ci cheikh na Cheikh Saad Bou bu doon tariqa kese téewoon nañ ko mais lan lañ doon wut si ci cheikh na mooy damaanul wusuli ila allah mooy mu garanti leen ñu yegg ci yàlla boo doo kenn dootu leen sëlf kenn dootu leen dégradé ci yàlla te foofu nag di yow yaay ñëw wuyu si ko déedéet cheikh na mooy fekk ci sa biir njaboot ci askan mi nga bokk mu tànn la sippi la te boo ñëwee ak waaso boo mën a bokk xeet boo mën a bokk boo ñëwee cheikh na Cheikh Saad Bou day mën a communiquer ak yow ak loo mën a dégg yow moom day wax nga dégg nga wax mu dégg lu tax yàlla da ko xamaloon bi ñuy wax langage universel bu Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaw moom ñu ne moom cheikh na Cheikh Saad Bou làkk yëpp la déggoon ndax maqaama bi mu toll woon dafaa nekk yërmande ci lu ne dafaa dégg lépp moom cheikh na ki nga xamante ne dégg na ba dégg nee na lépp luy sàbbaal ci ndox ci géej di sàbbaal lu nga sàbbaal dégg naa ko man cheikh na Cheikh Saad Bou lépp luy njanaaw buy naaw si jaww di sàbbaal da ngay sàbbaal dégg naa ko man cheikh na Cheikh Saad Bou waaye lépp luy dox ci kaw suuf di dukkaat bay sàbbaal la ngay sàbbaal dégg naa ko man cheikh na Cheikh Saad Bou mu bind laqad batat الماء يعبد كما بات موج البحر بالبحر يزبد بها الحذاء من تجل تدكدكت جاه رواسي والسماوات تعود وبالتبعة الأنواق الليل كله ناجيك بالأحلام تعدو ومهدد كأنك متروك بدار دون سداه كذبت وبيت الله لا أنت مخلد فبادئ المولى بجد وخلوة كل الليالي والخليل هجاد لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله. Ajman Cheikh na Cheikh Saad Bou dafa nekkoon régulateur de société c'était un sociologue waaye Cheikh na Cheikh Saad Bou itam tanzimul xayaat yi dafa am benn bés ni mu déggoo woon ak tubaab yi ci nooteel gi mu leen nooteel noot gi ko yàlla nootloo tubaab yi ba mu téye leen ba nga xamante ni tubaab yi dañ koy xool xam ne kii doomu Sayyidina Muhammad la waaye moom yërmande la ci ndax yéen yàlla Muhammad yàlla daf ne ko wa maa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin kon yërmande la ci ñi gëm yërmande la ci ñu gëmul mais ñi koy jëriñoo mooy ñu ko topp moom rasulullah. dëgg la Cheikh na Cheikh Saad Bou tubaab yi ak buur yi jamonoy istimaar bi colonisation nga xamante ne nooteel daf fi amoon dafa gën a dégg ñëpp usulu diin Cheikh na Cheikh Saad Bou dégg usulu diin moo dégg xam-xam moo ko dégg dafa xam ne tubaab yi yàlla dogal na fil hukmi azali ne dinañ samp seen nguur ci dëkk yi mu ne kon na fexe ba moom samp ci xol yëpp kenn du yàlla nga xam ne tubaab du la mën a yàqal daal Cheikh Saad Bou tey ku feebar di nga dem ci hôpital yi faju tubaab yi la tey kuy dem Màkka di aji di nga jël avion dem tubaab yi la tey bu ñuy dem Nimzaat dañuy jël oto yi dugg dem tubaab yi la kon xamoon na ne moom Cheikh na
ne ñii yàlla dina sampal seen nguur fii waaye dina def ci doomu aadama yi si jullitu àdduna yi laa ilaha illallah ba mission tubaab yi du def tësiiraat ci ñoom bu jaxasoo ñoom fekk na ci ard kibla ñu jàpp benn tubaab en otage bëgg ko rey cheikh na fekk ko fa laaj leen njotam ñu laaj ko xaalis bu bari mu fay njot li jël tubaab bi yóbbu ko bureau ba ca Ndar yeneen doomu xam-xam tubaab yi nekk gànnaar bind ci moom ne dañ koy jéem a jam ci xam-xam da ko yàlla moo wax ni laa yattaxidil muminuuna al kaafiriin awliyaa min duunil muminin si Aali Imraan Cheikh Saad mu ne leen déggoo leen ko de kii ma jënd ci seen loxo bañ ngeen boom ko mooy seen yërmande yéen ndax bu ngeen ko boomoon benn tubaab ngeen rey te yéefar la waaye tubaab bi dinañ leen songu rey ci yéen junniy jullit léegi nag ak daruraat ci tabiul mahzuraat xaa'ida usuliyya bii la Cheikh na waaye kee bëri xam-xam moo tax baabul Cheikh Sidiya joxoñ ko ne inna haada taslimun ya naadiri ahsanu cheikhin fiihi saadu abiihi nee na kuy gis borom xam-xam bu doon rasulullah kuy gis borom deret bu doon rasulullah kuy gis cheikhul asrihi ci kii jamonoom ci xam-xam ci matale nee na jàppal Cheikh na Cheikh Saad Bou kon Cheikh na Cheikh Saad Bou dafa nekkoon régulateur social beneen bi itam mu nekkoon acteur de développement Cheikh na Cheikh Saad Bou taalibeem dafay doon acteur de développement taalibeem du sàggan maa min nabiin illaa qad ra'al ghanam Cheikh na sàmm na mais képp ku ma sa jaxasoog moom waxuma la mu jël la yeggal la ci yàlla damaan la mais day fexe ba nga mën dara ba boo delloo jëriñ say mbokk xoolal tey Cheikh na Cheikh Déthié Law xoolal Cheikh na Cheikh Saad Bou fi mu ko fekk kenn du Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Saad Bou ñëw ku ñëw ci moom ñëwoo ci moom moom moo ñëw ci yow tànn la bal arwaahu junuudun mujannada Cheikh na Cheikh Déthié Law fi ko Cheikh na fekk ci xaal ne ko te ñi mu ko def bari na ne ko Cheikh Déthié Law génnal fi nga nekk nga fekk si ma tuwaysit mu ñëwee lan la wax awwalu ma azkuru minhum annani man Cheikh Déthié Law li may siiwal ba ñëpp ñu ko dégg qad kuntu fi qawmi ghayra mu'min ci ay biiri ceddoo laa ne woon mais ci inaayatul ilaahi Cheikh na Cheikh Saad Bou axadani min bayni ahli ajmaa mu seppi ma si biiri ceddo si biiri xeetu ceddo kay lan la ca na mu naan Cheikh kay aslikanhu tariqahu murtafia ngir mu xuus ma ci yoonam maamam bii sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam akramani bi haatil ikraami lépp luy teral doomu aadama mooy bëgg teddenge mooy bëgg yàlla teddenge mooy bëgg sayyidina Muhammad sallallahu alayhi Cheikh na Cheikh Saad lii lay joxe Cheikh na da lay jox bëgg yàlla Cheikh na da lay jox bëgg sayyidina Muhammad wasilati Cheikhu Cheikh na ko Cheikh na baykat mu ne wasilati kii di Cheikh na Cheikh Saad Bou di sama buub ci yeneen bi Cheikh suyuuxi mooy sëriñu sëriñam si wala mooy kii kawe ca yàlla saadul abihi man sama wa damula saadu abi wa shimatuhu insaanul kaamil moo mat sëkk ci yàlla am ñu bëgg Cheikh Saadul Abi Cheikh Saadul Abi Cheikh Saadul Abi Cheikh Saadul Abi wasilati Cheikhu siyooqi saadul abihi man sama wa damula jox ba ko yonent bi Cheikh na Cheikh Saadul Abi jox ba ko yonent bi Cheikh Saadul Abi Cheikh Saadul Abi Cheikh Abdul Abbas nee na alhamdulillahi ala alwasila ñu ngi sant yàlla bi ñu ngi sant yàlla bi mu yàlla boole Cheikh na Cheikh Saad ne ko Cheikh na ko Cheikh Saad tax mooy ni'matul uzma mu ni nana ni'amahul jalila ay xéwalu Cheikh na kenn mënu ko takk summa ala wasilatina wasila bi nga xam ne moo doon lépp sayyidina Muhammad salaatu rabbina musila durre yàlla dolli ko yërmande ki nga xam ne mooy teggi lépp luy lor sa digganteeg sa borom wa ana wasilati allo kan ngay wax mu ne ki may woo maa ngi koy woo ci li nga xam ne mooy turam ba bi ali kulli arabin arjo foo ko woo moom ci diggante xef ak xippi Cheikh Saad Bou lay wuyu moom Cheikh wasilati Cheikhu siyooqi solola mooy sëriñu sëriñ si mooy sang yi moom Cheikh na Cheikh Saad Bou saadu abihi man sama wa damula saadu abi wa shiyamuhu insaanul kaamil asalu bisinihi Cheikh Tulaat nee na juróom-benn xaraf yi bind turu Cheikh na Cheikh Saad Bou mooy juróom-benn xaraf bi nga xamante ne ak
adduna bi si la sosoo Cheikh na وعينه علوم والعبادة الله الذي خلق سبع سماوات والأرض في 6 أيام juróom-benni fan yi siin nga la wax lu mu wax ci siin nga وداري دنو وادين الخوي أصل مثل سعادة سعد siin nga mooy texe adduna texe laaxira da ngay bég ci adduna boo demee barzaq da ngay bég ëllëg bés yawmal qiyaama da ngay taxaw di bég ci Cheikh na وعينه علوم والعبادة papa xam Cheikh na Cheikh Saad bu doy na xam-xam waaye xoolal xam Cheikh na Cheikh Saad bu doy na ku jug dem di yeewu nga ne jëpp guddi jug taxaw lillahi qawmun ida may laylu jannabahu qaamu wa baatu ko an sujada ci ayin nga وعينه علوم والعبادة xam-xam Cheikh na Cheikh Saad booy jaamu yàlla وداري دنو وادين الخوي bu jege Cheikh na dunu wa da ngay jege yàlla boo xoolal ci yàlla nga cay yëg sa jëflante yëpp yàlla la waaye di nga xam ni la si Sayyidina Muhammad daan dundee loolu la njabootu Cheikh la yi di dundee وباقي البراء والعبد العزيز wallaay ba ku jege Cheikh na da ngay delli ku jege Cheikh na saqaam siimaahum fi wujuhihim min asari sujud taalibe Cheikh na da nga koy xool kanam nga di belli waaye taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu da nga koy xool mu tàpp loo ko gën a bëgg mu may la comme taalibe Cheikh na ثم بوالي الوصول بوالي الوصول والوداد إن الوصول لله حق وقوى شيخنا وعنه لا يعبرن النطق وقوى ومن به صدق وهو الحاذق وقوى ومن له عقب وهو الفاسق وقوى لكن بدون شيخ فابدعكم من الشيخ ثم بوالي الوصول وهداية إلى الرشاد waaye taalibe Cheikh na Cheikh Saad bu foo ko fekk ku ne exemple lay doon ci fan bi ba mu ne Cheikh naa ko ñaan yaa rab man xaddamana bi nafsihi ij'alhu fi daarayni fawqa jinsi nee na sama njaboot ci biir fu mu mën a nekk na fa nekk jantum njolloo moom Cheikh na Cheikh Saad bu bii imani waay doomu baayam ba nee na ko saada suudi yaay yëpp na tamaa yaa doomi ci mat anta saada suudi yaay sansu sansu baayu Cheikh Talib Cheikh na Cheikh Saad Bou baayu Cheikh Talib ya maamu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz maamu Cheikh na Cheikh Naama ay yow Cheikh na Cheikh Saad Bou yaay sansu sansi yaay doomi ki mat ndax yaay doomu Cheikhuna al Fadil ay yow Cheikh na Cheikh Saad Bou yaay man lu jub waaye yaay jantu njolloor ay yow Cheikh na Cheikh Saad Bou yaay xeetali jaam ñi yaay dimbali jaam ñi ay yow Cheikh na Cheikh Saad Bou yaay doomu xawsu bu mag ba muy doomu Cheikh na Mouhamad Fadal baayu Cheikh Talib Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Saad Bou baayu Cheikh Talib mooy sansu sansi mooy sansu yàlla mooy sansu nit ñi mooy sansu jinne yi mooy sansu sansi mooy sansu nit ñi mi ngay way Cheikh na Cheikh Saad Bou Cheikh na Cheikh Mohamed Fadal alhamdulillahi ci lay sant yàlla ci lim ko jagleel lan la ko jagleel alhamdulillahi Cheikh na ne maa ngi sant yàlla ba ma jagleele lan la ko jagleel xam-xam xam-xam wa ilman lewet wa tuqa ragal yàlla
كان النلب askanu baax جعلني من نصر الله أحمدا yàlla ma def ma bokk ci askanu rasulillah والأولياء كلهم ليشهدا góor yàlla yépp a ngay seede li ñuy seedalal la بأنني قطب الورى بعد النبي naka man baayu Cheikh Talibé maamu Cheikh Natou Faye li maay sangu mbindee fi إذ كلهم سقيته من مشربي la ko waral mooy ñoom ñëpp maa leen nandal sama nand waaye man maamu Cheikh naam وأن من باعني في الأمة képp ko jaayante ak man Cheikh na ne أدخله الله نعيم الجنة innaka mayitun wa innahum mayituna da ngay génn àdduna ñoom dañuy génn àdduna kullu xayin mayitin kullu kathirin yafna Allahu akbar. kullu jadidin baali luy dund la nga dee lu bees dina màggat lu mbir bari bari dana jeex àdduna jongama juy daw la boo koy dàq di ko séen day mel na jongama soo demee ba tii ko mu doon màggat mu màggat cheikh na musu bëgg àdduna moo tax naan tabban li taalibi dunia la baqaa laha ka annama hiya fi tasrifiha xulum toskere ñeel na kii daw di sàkku àdduna ndax àdduna daal ni mu wëlbati ko dafay mel ni gént cheikh ne bànneex bi ngay xalaat ci àdduna naqar la ne noofluwaay bi ngay sàkku ci àdduna mettit la seen seex saa bu ne ndaw gi ngay xalaat ci àdduna màggat la muy shababuha haramun rahatuha alamun wujuduha nadamun seen seex saa bu ne loolu yàlla war a may ci àdduna ba nga di ko tiitaroo rek du tax nga doyal àdduna la yastafiqu min addunia saaxibuha walaw kaana daminat ma qad dominat iramu fa xalli anha wala tarkan li zaxrufaha fa innaha niamun fi tayiha niqamun mu du mooy àdduna dund 69 ans yàlla may ko ci weer wu tedd wu sell wi mu war ci génn àdduna muy 22e jour du mois de Ramadan xoolal yi daje ci génn àddunaam yow xam nga ne weeru koor ñetti fukk la fukki yërmande fukki njéggal fukki goreel sa bopp ci safara fukki goreel sa bopp ci safara fukk yooyu ci la yonent bi ne woon nañ ci natt laylatul xadr beneen texe ñëw na mooy guddik àjjuma la xoolal génn àdduna gi ci daje yëpp kon mënantee natt laylatul xadr ndax fukk yu mujj la yonent bi wax fukk yu mujj mooy itqun min an naar mooy goreel sa bopp ci safara mënan nañ cee natteewaat lan man kaana axiru kalaamuhu laa ilaha illa allah daxala aljanna bisu alxamis ñëw mu ne yowmul xamisu jiitu taamian liman lahu alfadlu walbaqaai walminan bisu alxamis ñëw na dama am cofeel ci fekk ki nga xam ne moo fi des te mooy borom lépp cheikh na Cheikh Saad bu di wàcc di wax bakkanam di ko jàjj ni mu ko jàjj lan la koy wax ينس أن القبر حلفاء bokk leen loolu ay yow sama bakkan bàmmeel tijji na gémmiñam فقول لا إله إلا الله lu mu tijji gémmiñam yow daal lenn laa lay dénk del wax laa ilaha illa allah تذكري بغابة الإياء fàttalikul wét ngay wét sa bàmmeel waaye loo wét فقول لا إله إلا الله ay yow sama bakkan del wét li ko baatu laa ilaha illa allah لا تنتهي عنه بما سواه bul bëgg leneen lu dul baatu laa ilaha illa allah فقول لا إله إلا الله del wax laa ilaha illa allah رب كريم ما لنا سواه yàlla buur bu tedd la cheikh na Cheikh Saad bu ne فقول لا إله إلا الله del wéttali ko baatu laa ilaha illa allah لا إله إلا الله لا إله إلا الله ah لا إله إلا الله محمد رسول الله النبي mu war a génne àdduna kon jaaj na bakkanam bëccëgu alxamis boobu ñu ne Bachir nan la mel mu ne bëccëg bi ñu jëlee wurus def ci bàmmeel bëccëg bi ñu jëlee ngalam def ci bàmmeel bëccëg bi ñu jëlee or def ci bàmmeel bëccëg bi ñu jëlee valeur u àdduna def ci bàmmeel ñu ne ko mooy kan mu ne mooy bëccëgu alxamis boobu ñu ne ko Bachir bi ne mu ne lillahi ma dufina min nafisin wa min kunuudi zahra alqamisi
في رمضان ثاني 20 يوم غدا سعد الورى عبد فينا في عام 1300 بعد 35 سنة وعمره 69 ما عاش غيرها من السنين bëccëgu alxamis 13h jëm 14h la ñu jël wurus def ci bàmmeel jël or def ci bàmmeel jël ngalam def ci bàmmeel ñu ne ko ñaata at la mu ne atum 1335 tombeeg 1917 ñu ne ko ñaata at la dund moom Cheikhna Cheikh Saad Bou mu ne 69 ans la dund moom Cheikhna Cheikh Saad Bou dundul lu ëpp 69 ans moom Cheikhna Cheikh Saad Bou wa maata fii hëllin min al agyaani saadu abihi xurratu zamani ñu ne ko kan moo doon jooy Cheikh Mouhamed Taqiyullah mu ne alquran jooy na bi ñu defee Cheikh Saad Bou ci bàmmeel farata jooy na bi ñu defee Cheikh Saad Bou ci bàmmeel sunna jooy na bi ñu defee Cheikh Saad Bou ci bàmmeel naafila jooy na bi ñu defee Cheikh Saad Bou ci bàmmeel iman jooy na bi ñu defee Cheikh Saad Bou ci bàmmeel ndar jooy na bi ñu defee Cheikh Saad Bou ci bàmmeel nimzaat jooy na bi ñu defee Cheikh Saad Bou ci bàmmeel Cheikhna Cheikh Saad Bou mooy kan mooy ki nga xam ne xanna al kitaabu wa xanna al lawxu wal qalamu wal ilmu wal xilmu wal asraaru wal xikamu wal ardu wal fardu wal anfaalu baakiyatan wal leylu wal niilu wal aqmaaru wal gulamu bak wal murmilaatu xaniinan طارمت أخشاؤها وندى وجود والكرم بكى الإيمان جهارا قبل زاوجات لما بكى أسفا نبزاته الديم iman ngay jooy Cheikh Saad Bou lu tax ni mu gëmee woon yàlla ba mu génnee àdduna amatul alxuraan ngay jooy lan moo tax na mu ko daan jànge ba mu génnee àdduna amatul naafile ngay jooy lan moo tax na mu daan naafile ba mu génnee àdduna amatul farata ngay jooy lan moo tax na mu daan taxawee julli ba mu génnee àdduna amatul mbaaxa ngay jooy lan moo tax na mu tabe woon ba mu génnee àdduna amatul waaye nimzaata ngay jooy ngir dëgg ya daan dëgg biir nimzaat bi mu génnee àdduna amatul ذاك الولي الذي عمت ولايته ذاك التقي النقي طاهر العلم لفقد ذي حكم عزت مناقبه من للزمان به يبدو فينعدم كي جامونو كوماسي تي موم يام تي موم موي شيخنا شيخ سعد بو شيخ سمني لوي واخ سيرين كم تاغنان لاكو متيم بامل بنا يا مرقضا ضم هذا العلم العلماء اغني به شيخنا يا قوتة العلماء اكتد بلا بامل ني نكو لان موتاخ من مو امب كي گنا تد تي ñun موي شيخنا شيخ سعد boo ëmb ki gën a tedd ci ñun. muy Cheikhna Cheikh Saad Bou. macha allah Cheikh Saad Bou xam naa ni man doylu ma yéen doyloo leen ci sax doylu taakala macha allah waaye waxtu wi xaaj ko la jëm ci jeex taakala macha allah ci laay jaaree di duggal alaaji Cheikh Diallo incha allah rabbi ñu daal di ñëw ñu daal di tëkk jotaay bi incha allah rabbi ci li nga xam ne moom jëm muy Korité Nimzaat ku ne xam na ni at bu jot daal bëgg am ay jafe-jafe lu jëm wàllu transport barkalla macha allah ñu daal di lancé appel yi nga xam ne ñoo di autorité yi ñu daal di jàppale taalibe incha allah ñu mën a dem ci Korité bu mucc ayib ñu ci mel ni ñu mën a daw di daw bi ñu barkalla yu bëri guddi gi ñu déparé fi nga xam ne moo di Dakar wala fu ñu mën dem lépp fi nga xam ne mooy Rosso barkalla macha allah alaaji Cheikh déglu nga waxtaan bi sa jàngat incha allah rabbi ñu bàyyi la daal di xam ne actualité nga xam ne moo tax a jërëjëf alaaji Soumane macha allah tabarakallah ñëpp waaye di jiital ci nuyoo waa kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu mboolem xalif généraux yi nekk ci biir réew mi yëpp nuyu njiitu réew mi yàlla defal ko jàmm yàlla mi am sutura ak jàmm yàlla na ko sotti ci réew Sénégal amiin tabaarakallaahu Alaaji Soumane jërëjëf tey plateau bi sama yaram sax dafa daw yaakaar naa ni wax yu bari sax mënuma ko diggante ñaari nit yu tedd yi nga xam ni sañ ñaa wax ni tarixa bi amal na leen njukkal ndax seen kàddu ci diine seen kàddu ci tarixa bi muy lu am solo barki démb suñu rakk Cheikh Saad Bou Sarr nga xam ni dem na ci quartier général toogal fa Cheikh Papa Gueye toogal fa Mouhamed Seck toogal fa ñëpp macha allah tabarakallaahu am ci ndam rëy Cheikh Papa Gueye macha allah tabarakallaahu borom xam-xam la loolu nangu nañ ko Cheikh Gora Mbow jërëjëf nga xam ni sànq rek laa la woo te da nga bàyyi sa lépp ñëw macha allah tabarakallaahu sama rak Mouhamed Fall sax mu ngi ci jotaay bi xam naa ni da nga ko mos du yàgg incha allah Cheikh Daouda Fall jërëjëf macha allah tabarakallaahu sama féete waaw man xam nga man nag damay bañ nag nga ni damay xewal waaw bu jëlee kat macha allah tabarakallaahu léegi bàyyil ma jël ko nag léegi bàyyil ma jël ko macha allah mu nekk xale boo xam ni waaw ku am xam-xam la war nañ ko jàppale bu baax Cheikh
Papa Gueye ndax xale bu baax la te yàgg naa koo dégg te li may wax ni sax Sidaati Gueye mu sama seede la ci ak Cheikh Sadou Sarr mi yàlla guddal sa fan Alaaji Ousmane comme que jotaay bi ñu ngi koy waaje tënk daaw ki ñuy wax ki nekkoon intérieur mooy Augustin Tène tey nekk fii ki fi nekk mooy maître Bamba Cissé taalibe yaa ngi noonu di dem waa kër Cheikh Sadou ñu ngi dem jullit yi ñu ngi dem Tiijaan yaa ngi dem murit yaa ngi dem ndax Cheikh Sadou bu korité bu wootee ñëppay dem doo xàmmee kii murit la doo xam ndax ñi leen di yóbbu ñuy chauffeur yëpp ñii ay Tiijaan lañu ñii ay murit lañu ba tax na bu ñëwaatee sax dañuy bëgg ñu woo leen ngir ñu mën a dem Nimzaat macha allah tabarakallah kon ñi yor oto yi nanu daw ndànk ndax Thione Seck moo doon wax daw ndànk dal ndànk te xam ni yabuñu ay xar ay nit la ñuy yab ñu jaare ci lancé appel ni wax nañu ren képp ku ñëw Boroso dugg ci koñ yi pour doubler wala ngay teg grand bi leen jël léegi lay delluwaat à zéro ba pare nangu sa kii parce que loolu du yar waaw fi nga fekk oto yi yem fa rek yem fa ñu dem ci jàmm ñibbi si jàmm waaye di wax ni maître Bamba Cissé macha allah tabarakallahu jaarale ko ci waaw mu yombalal ko ci nga xam ni daaw bi ñu déggee dafa mel ni dégg nañu bi ñu bëggee leer ci sens yi ñu def benn décret ci président de la république mu def décret oto yi commencé daw minuit ñëpp dem ci jàmm ñibbi ci waat ci jàmm damay yóbbaale nag sama kàddu ngir tënk kàddu Cheikh Sadou Sarr ak sa kàddu yow muy kàddu Cheikh Papa Gueye gërëm kenn muy Cheikh Salimata Sarr waaw jënd naa gërëm waaw moo tax ndax ak kàddu Cheikh waaw jotaay yu mel nii nga xam ni moo tax ma ni damay yóbbaale ñëpp rek ndax man toujours dama lay wax émission su ma toogee rek bu ma ko tudd bëgguma sax wax tudd waaye tey lii ñu def nii nga xam ni moom mooy bis bu tedd bis bu sell nga xam ni mu ci fàttali kuuru yàlla bu mag boobu mu def ci lu am solo jox ci nit ñi ñu lekk waaw ne xéewlu leen ñu mën a wax ci Cheikh Sadou ñu ñëw wax mu yomb leen ñëpp ñi ñu wooye nekk ay taalibe ñëpp tey Sadou Sarr mi waroon naa dem ñaari conférence Oustaz Papa Gueye mi waroon naa dem ñaari plateau dañ ko bàyyi ndax ki ñu amal affaire muy Cheikh Sadou macha allah fa tabarakallahu soxna Salimata Sarr yàlla guddal fanam Alaaji Ousmane ku jël sa ñam joxe say teraanga ngir bis bi xam nga kuy Cheikh Sadou ndax bewul fa ak saru fi yàlla xam nga nit dañuy jaawle teraanga ak xéewal fa mari sanisa ma ba talaaw rabbu fa akramu wanak am fa yaqulu rabbi akramu dañuy bàyyi sax akram bi dem ci teraanga gi loolu moom mooy indi ngay dem ba yàgg nga bew boo jógee ci bew da ngay yàq te yàqul lu mu am jox na ko jàmm yàlla xamewul ku ne fa nga bokk nee na man Cheikh Sadou rek moom ñu bu nga gis bi dañuy lekk leen ba suur naan leen ba màndi waxtaane Cheikh Sadou te wallaahi yàlla mi ma tiim Cheikh Papa Gueye li ma ko ci wax nii lu koy naqari lay doon déedéet waaye nag ku santu nit doo sant yàlla déedéet mu nekk ku baax ñun ñëpp moo ñu njaboote dañ koy ñaanal yàlla Cheikh Papa Gueye ñaanal ko yàlla musal ko cat ak làmmiñ bàyyi ko fi ak njabootam soo waxee mu ne man Cheikh Sadou rek ak liggéeyu Cheikh Abdou mu taawu ko comme ni nga koy waxee ba drapeau bi du laal suuf lii rek ko ñor keneen ku ñëw wallahi yëgul kii mooy sa sëriñ wala fi nga bokk dee Cheikh ana góor a faw kon ñu ngi santaat yàlla bu baax di leen gërëm ñi nekk ci macha allah di Cheikh Ahmed Babou ndax war naa koo seexal fan yi incha allah ndax liggéey bi ak Cheikh Baara Abdoul Aziz nag moom dañ ko cee boole rek waaye xam nañ fi mu far dañuy ragal sax mu yóbbu ñu waaw xam nañ fi mu bokk ñoom benn bis la ñu am kon allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman Alaaji Ousmane tabarakallah di santaat yàlla subhanahu wa taala bi mu may ci ngëneelam du mën a toog ci bile jotaay li wax ni malaikullahi la ziltu min alkurama xafat bi jamcikum fa tuuba liman xadaru jotaay yu texe la ku toog tamit ci salon wala mu toog ci néegam wala toog ci digitalam di ko seetaan yaa ngi ci texe gi waaye Haj Man fi sama rekk daanule Cheikh Sadou Sarr maanaam génn ak àdduna Cheikh na Cheikh Sadou jàngat bu rëy moo ci nekk parce que Cheikh na Cheikh Sadou il faut que nga xam ne dundam jëfam léppam
alquran mooy tëslaay bi donc yàlla Yunus moom la yàlla wax ni wa lawla annahu kaana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asu Yunus da nga wéetal yàlla sa dund yëpp da nga ko jox yàlla bi nga demee ba toll ci xaal bi nga toll ba soxla ndimbalu yàlla faw yàlla wuyu si cheikh na Cheikh Saad Bou ni mu yare njabootam mooy ci laa ilaha illallah dundam yëpp da ko wéetal yàlla moo tax bi mu tollee fi axiri xayaatihi ci mujj dundam nekk ci sakratal mawt am dal di wax laa ilaha illallah di wax ak boppam waaye la muy wax du moom taxul parce que cheikh na dem na ci yàlla te boobu dem ñëwagul la yoon ci yàlla xam ne maam waxoon muutu qabla an tamuutu dem na ku yàgg te dem ñëwagul kon li muy ci fii li fi dara jàngale mooy taalibe cheikh na Cheikh Saad Bou sa bëccëg sa guddi amul ngàdd ci yow sa adresse mooy foo toog tànqalal nit ñi ci laa ilaha illallah ndeysaan moo tax bi mu génnee àdduna Cheikh Zanoun bi mu ñëwee tiim ko dafa ne cey yàlla yow xam nga ne bàmmeel chibr ak ni nga xate leer la leen ni bu dul woon matière cheikh na Cheikh Saad Bou mii di géej ci xam-xam cheikh na Cheikh Saad Bou mii di géej ci wilaaya xam nga ne yow bàmmeel doo ko denc waaye ngala ba yàlla def na alquran ni mu toll yàlla wàcce ko ci gën a tedd ci jaamam yi ñaari feuille yu ndaw matière a tax ñu ëmb ko mais alquran ni mu toll matière li ko ëmb matière a tax kon cheikh na Cheikh Saad Bou matière a tax ñu ngi dokkeel ñëpp di wax kulla aamin wa antum bi xeyr macha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah macha allah jërë ngeen jëf ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñi ñu bokkal plateau bi di sant képp koo xamante ni rek yaa ngi doon teewlu bëccëgu alxamis bii di génn àdduna Cheikh Saad Bou fa tabarakallahu ci Al Amsali TV ak Télé Xaadir International di sant bu baax a baax ki bëggul ñu tudd ko nga xam ne mooy maa ko def te kenn du ko wax fa tabarakallahu muy sunu yaay di sunu bàjjan ndax ñaanu Cheikh Saad Bou moom bokk na ci li tax ñu mën koo am cheikh dafa waxoon ne wa kullu man xadama bil maqaali faj'alhu fawqa aksali rijaali képp koo xam ne liggéeyal nañu ci baatam kon moom bu ñu yombalee lii ngir ñu mën a ñëw mën a waxtaane Cheikh Saad Bou te moom waxtaane ko mooy waxtaane maam yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam kon des na ko sant des na ko ñaanal yàlla wa maamaa yanfa'u naas wa yamkusu fil ard kii jëriñ jaam ñi nag mooy ki nga xamante ni mooy des ci kaw suuf kon yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala wéral ay cëram guddal fanam bàyyi ko njaboot ba li mu naal ngir liggéey ko ci tariqa bi ak umma islam bi yëpp yàlla may ko mottali ko sagoom di sant waajur yi di sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Achman dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla di julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di kontaan bu baax a baax ci jataay bi nga xam ni moo di jataayu diine di jataayu islam di jataayu xaadir waaye wax dëgg yàlla ginnaaw bu nuyoo suñu waa kër di waa kër Cheikh Saad Bou waa kër Seydina Muhammad teg ci cheikh yi nuyu ñii nga xam ni fa tabarakallah macha allah ñoom lañu bokkal plateau bi ñoom ñëpp waaye di sant di gërëm nag vraiment soxna Salimata Sarr di sant Fatima di sant Aïcha wa axiri dawana alhamdulilahi rabbil alamin boobu laa mën a wax jërëjëf Cheikh Gora tabarkalla macha allah kàddu yi am na solo mbokk yi bëgg nañu comme ni ngeen ko waxee rek la répétition pédagogique ñu ngi sant bu baax a baax di gërëm suñu yaay Cheikh Hassan Sall ay sama sant ak sama gërëm soxna ay surtout ak